waa ayca gars yi tey nag Diaba Sira mii munoon naa ci bañ a wax mais ñii seetaan Diaba Sira si laa leen bëgg a wan benn affaire léegi nañ ko déglu ba pare ayca. tontu jigéen xam nga lu tax damaa bëgg sama yaay des fois damay toog sa xool fitam di jooy sama yaay xam na ci dara sax sama yaay du ma ko xool appel vidéo sama yaay bu ma woowee appel bi ba di salaat fan yan lañ ma ko tàggee ma nii laay def caméra bi côté. nee na bu ko yaayam wooyee appel vidéo du mën a xool yaayam xam nga lan moo tax du mën a xool yaayam bët bu rusul toj parce que sa yaay bi mu lay jur du nii la soxla woon ci yow mënoo ko xool parce que gis ngeen kaay ma wax leen dara si jëmm doomu aadama gis nga nit loo ko miin soo ko defee lu ñaaw dootoo ko mën a xool moo tax mënoo xool sa yaay ñun duñu ngaaka ñu demaat encore. dafay ne waaye yow lu tax doo ma xool man kay yaay bëgg bi ma la bëgg moo foofu mënumaa jàkkaarloo yow xool la barki Muhammad barki wii Seexu Tijaan maa ngi tarbiyu à l'âge de 2015 ma doonoon mineur xale bu ndaw ndax man maa xam lu tax ma tarbiyu xam naa moo tax ma posté woon photo Baye Niass ñuy naan yu waroon posté Baye Niass ay muslim xamoo leen Baye ba nga xamoon Baye doone wax. defe naa ni yow mii yaa xamul Baye Niass yow xamoo Baye yow gis nga bul jaawale bokk ci Baye ak bokk Baye Niass yaa ngi dégg Baye Niass nag kuy bokk ci moom ak ki kay bokk du benn wax dëgg yàlla Diaba Sira Diaba yi ngay wax nii ndax doo seet leneen ba pare gis nga yéen ñi koy seetaan yéen a ngi def affaire bu rëy dama bëgg ngeen bàyyi ma xel te képp ku jot vidéo bi nga partagé ko parce que gis nga bi muy def live bi yéen ñëpp yéen a ngi ci dugg di ko déglu gis nga boo leen désabonné woon wala ngeen génn live bi ba set wecc moom mu gis nit ñi ma doon waxal kat génn nañ boo lëgee bala moo laal benn sëriñ dana ko seetaan mais dafa naa ni yéen ñii di seetaan borom ñaari tur yi wax dëgg yàlla bu fekkante ne dañuy wax ñi xeex diine ñi xeex diine dëgg yéen la yéen ay xeex diine parce que yéen a ngi koy fii di ko bindal di ko encourager kon ma ni bu fekkante ni moom dafay def live bi mu dugg ci domaine bu demee nii yow nga désabonné wala nga génn mu live ba sonn amul 2 personnes amul kenn ku ko seetaan mu live waxu borom ñaari turam nga dugg seet fi defe naa ni bala moo laal diine wala muy laal benn kilifa vraiment dana ko seetaan yéen ñii seetaan góor jigéen ñi bokk ngeen ci ñii xeex yonent bi te yonent bi képp ku koy xeex bu yemal xiyaamee defe naa ni billaahi wallaahi di nga daj leneen gars yi te ñoo delloo si suñu xel te bañ di encourager ñu demee nii te